kon na ñëpp dem abonné ji ci compte TIV TV Tivaouane TV mooy suñu télé. Ali Juni inshallah bi fa fi shifaa Allah يا طبيب القلوب عبدك هذا ينتبه جاءكم كي ينال خير الدواء ارحموني خير البرية يا من خصم الله ربنا باللواء سيدنا محمد الله عليه وسلم إن شوقي فيكم لبحر عميق قعر لا يقاصدون مراء سيد الرسل خاتم الأنبياء مصطفى الله صفوة الأسفياء مفزع الناس عند يوم ذي حامي وشفيع العصاة يوم الجزاء maa ngi laaj ndax fii am na ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad fa salaatun min al ilaahi ta'ala wa salaamun alayka duna inqidaay وعلى آلك الكرام وصحب لك داعي الوراء إلى ذي العلاء شيخ الحاج عبد العزيز مالك نينا اشهدوا لي بأنني سيد الخلق محب لكم ورب السماء فاقبلوا لي
محبتي يا سمالي وملاذي في شدة ورخاء ما لوى منقذ سواك من الأعداء أنخذه منغذ الغرباء واو ليس يرجع الله أكبر ليس يرجع ليس يرجع nii la deme woon nii laa ko waxe woon laysa yarja laysa yarja yaa ko animé woon bi ma ko njëkki way yow yaa ko animé woon nii laa ko waxe woon laysa yarja ليس يرجع ليس ليس يرجو بعد الإله سواكم وممد الأقطاب والنجباء واو قدور الظلام أولا بالله قدور الظلام لخو تشكو مولى موي لا أبرق قدور الظلام yang wal yang berpun wow iflini wa man qalam mislal badriya awalam yakun sabti Arona jambar nga diflini man qalam mislal badriya ya jahla awalam yakun على جبال هدانا وبسا
Arona jàmbaar nga wabudun ni ñëpp di fi nii loxo jagaw man xaalam ni silal badiriya awalam yakun Alaaji Maalik neena Maam Maodo Maalik la lu xamal yónneen be wabudun yónneen be Maodo neena in kunta baaki fabki abal nabi wallahi ma dumta baaki sirta khayran dekkal yonde wa bisaibi wa ku fi nasu yàlla boo feebar dama bëgg ngeen fétu su ma ri alayna dëgg Arona jàmbaar nga in kunta baaki sabiki ashabal nabi Modou Diaw ma dunta baaki sirta khayr amul moro isaibi billahi mag ñe ma jàngal may jàngal ndaw ñi amanun atita man qalamit badiri ya jalal awalam yakun sanuriti Modou Diaw amoon nga ni naa la bégal Modou Diaw fitas la ngeen ñi waaw yéen ñëpp mën ngeen wax leen na ñëpp aw te ñëpp fitas wax leen ca kaw man may directeur wala abal ko dëgg la bu jàngkat yi ci réew mi sam yaay seen directeur dëgg la xam naa abal ko waaw ku nangu ni may seen directeur loxo yi jàkkam waay mala abal ko sam bu gaa yi jànguñu yaay jàngu da ngeen def ni waaw aw bu xale yi ci réew mi Alaaji mooy seen directeur wala abal ko waaw bu Alaaji ay seen directeur ku nangu rek jugal taxaw abal ko billahi ñoom Modou Mbaye may seen directeur wala abal ko waaw aw ko do yaay jàng wala abal ko waaw ñoom ci jàmbaay Alaaji mooy seen directeur mala abal ko waaw aw ko do yaay seen directeur mala abal ko waaw aw ko do damay laaj ndax d'accord ngeen ni may directeur bi d'accord ngeen waay
su ngeen d'accord tàccu leen waaw dana leer ci kanam dana leer ci kanam lu jamono di gën a dox addina di gën a yàgg rajo yi di gën a neex may confirmer ni may seen directeur dëgg la mala abartum jàngkat yi ci réew mi alaaji yaay directeur mala aw leen rek waaw ya rasulallah ya jaram ya rasulallah ya rasulallah ya jaram magal ana ñu bëgg neen ci ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya jaram ay waay ya rasulallah alaaji mujjam alaaji yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram fi tasle mooy leen ya rasulallah awa mbay ana waa Daar Jolof ya rasulallah ya jaram lay lay la ya rasulallah alaaji mujjam alaaji yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram ya rasulallah alaaji Arona Mbay Kaasi yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram awlen ya rasulallah ya rasulallah rasulallah ya jaram ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya jaram la ilaha ya rasulallah alaaji Arona Mbay Kaasi yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram ay waay ya rasulallah Aziz Dabakh yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram ay Dabakh ya rasulallah Aziz Dabakh yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram ay waay ya rasulallah alaaji Papa yi Dabakh yow laay bëggal ya rasulallah ya jaram lay ya rasulallah ya rasulallah rasulallah ya jaram ay waay ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah rasulallah ya jaram dama bëgg ku nekk ci tant bi te mën a aw nga wax Mamadou Saba Yango ku wax Mamadou Saba Yango yàlla na nga dajeek Seydina Muhammad boole leen ci difi ta suuf ba waa Tiwaawan di leen dégg waay wax leen ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya jarama la ilaha illallah ya rasulallah Babakar Iliman man de yow la bëggal ya rasulallah ya jarama sama rakk ya rasulallah Babakar Iliman man de yow la bëggal ya rasulallah ya jarama la ilaha illallah ya rasulallah ya rasulallah ya rasulallah ya jarama Mam Abdou Fall ya rasulallah wayal waay Mam Abdoulaye bëgg ya
رسول الله يا جرم يا رسول الله تيجان باي ويل تيجان ويل ما وي يا رسول الله يا جرم عبد الرحمن يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله أنا رسول الله يا جرم يا رسول الله تيجان تيجي موي يا رسول الله يا جرم جو خليفة يا رسول الله الله دي موجو الله دي يولاي يا رسول الله يا جرم خليفة يا خالص دق النبي كورا يا جرم Allah di mojaw yow ya jarasul ay waay Allah di mojaw du bay ka sa jaw laay ya jarasul ya fa bint Jallo du bay ka sa jaw laay ya jarum modi ya ne Jallo ya jarasul Cheikh Tidiane Dabakh Cheikh Tidiane labi def ngay xasida ci ay yaaram ci Tidiane defal nu way wi wolof ñun gaa yi Tidiane Ahmed Dagana yaaram yi ñooy ngalam wala fi ñooy përëm te is ngalam ak përëm ngir ak njadaan ah Cheikh Tidiane waay déglu leen waay waaw kay mbooloo dañuy ñaan ngir jëmm a bëgg ñëpp toog xëdd yi moo ngi fi mbooloo duñu toog jàng yi duñ ko sorxo xëdd yi moo ngi fi sëñ Sam mi li ñu wax ak moom dañ koy def ndax chaque année bu ñëpp demee moom mooy jàng yi ren nag duñ ko nangu ay gor lañ dañoo bëgg na ñëpp toog bu ñu yàq jàng yi ñoo ngi fi ba fajar ñun ak yéen na ñëpp toog sorxo bi daal nit ñu si nit ñi dimbali ngir jëmmi yonent bi loolu daal lañu bëgg la base Allah diglu naa Modou Mbaye diglu naa Mbaye diglu naa yee labi diglu naa bi kinjal pitax ci garab ñi tawat naan redil am li ci moo ko këf jano daa fonk njàng yi mi pitax naan ko ndax marwa tarwaa ko ray mi pitax naan ko man xaajuma wulu maf mi di way mi di jooy da baax kurkutuk soo amul fatu nag doo ca xam aw xaraf sini jooy
loolu fii laa ko génni woon seeni jooy seeni jooy seeni jooy seeni jooy Modou Mbaye mu yëngal tiisu xol wi ki man moo tax maa ngi nii maa ngi sa waa ji dof Tijaan ibnu Baaba xaaral bu yowmal qiyaame bu yàlla écarté montagne paqueté asamaan si xar leen arrangé suuf si yàlla yebal malaaka yi ñu xar suuf si mu ni tàcc ne ràcc ne ràccaca ma ni waxuma tàcc de waxuma tàcc fete su la wax waxuma tàcc man fete su la wax waxuma tàcc da baax fete su la leen alaaji bégal leen billaahi su ma fi yàggee réew mi ne lu tax jàngkat yi ci réew mi yaay seen directeur ku nangoo ku bañ aca ko àndaale say loxo nel ni bañ a baax Tijaan ibnu Baaba Tijaan ibnu Baaba papa ma tuddul Baaba lay la Tijaan ibnu Baaba waaw man def leen nii waxuma tàcc fi tasu laa wax fi tasu leen ba bégal leen oo jar na ko alaaji mu teew xalifa lay rayal jar na ko Modou Diaw man lay bégal waaw jar na ko Modou Diaw yow lay bégal da baax jar na ko Modou Diaw Modou Khalifa lay bégal loxo yi ca kaw jar na ko Modou Diaw baayu Ahmed Diaw yow lay bégal loxo yi ca kaw jar na ko Modou Diaw baayu Ahmed Diaw yow lay bégal fi tasu leen alaaji bégal leen ayu Cheikh Tidiane baayu Ahmed Diaw yow lay bégal fi tasu leen alaaji bégal leen su ma fi yàggee réew mi ne waaw lu tax jàngkat yi ci réew mi yaay seen directeur ku nangoo ku bañ fi yaay ku fi ne ku nangoo ku bañ Tijaan ibnu Baaba Tijaan ibnu Baaba papa moo tuddul Baaba soriwul waaw Tijaan ibnu Baaba waaw Cerno Mbay Cerno borom jaaro bi Cerno Mansuur Cerno Mbay Cerno borom jaaro bi Cerno Mansuur Cerno Mbay Cerno borom jaaro bi Cerno Mansuur Cerno Mbay Cerno borom jaaro bi yow Cerno Mansuur Cerno Mbay Cerno borom jaaro bi takkal na ma jaaro bi Cerno borom jaaro bi Cerno Mansuur jaaro bi Cerno Mbay borom jaaro bi
borom jaara bi Tijaan ibnu Baaba Tijaan ibnu Baaba papa moo tuddoon Baaba Tijaan baay waaw Tijaan ibnu Baaba waaw kon na ñëpp dem abonné ji ci compte TIV TV Tivaouane TV mooy suñu télé